alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اخضري لنا بعذا المحضر ولتعطفيه بنزرة تهتي لنا بسفر gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla beneen yoon si waxtu yu tey yi si bés yi sell yi nga xam ne ngëneel gi nga xam ne moo tax ñu am waxtu yu sell yi ak bés yu tey yi mooy weer bi nga xam ne si lañ nekk muy weeru koor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melal weer bi ne weer bu màgg la weer bu barke la sahrun azimun sahrun mubarakun sahrun fii laylatun xayru min alfi shahrin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne weer la bu màgg weer bu barke weer boo xam ne guddi mi ngi si moo gën junne weer te mooy guddi laylatul qadri. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weer boobu mooy weeru xeetam ramadana sahru ummati. Mawlaay Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu si ay ndénkaaneem mu waxoon ñu ne nañuy waxtaanee Seexul Xadmu Tijaani ànd ak soppe yi si weeru koor wa aleykum bil muhaadasati fii sahnil Xadmu Tijaani ma ahbaabikum fii afdalu min jamii al awraadi xusuusan fi ramadana. suñ jëlee mbind yooyu nga xam ne moom Baay bind na ko si Seexu Tijaani fàttali ko suñ bopp fàttali leen ko dëgg-dëgg delloo nañ naar bi xoromam ndax Baay nekkul ne moo njëkk bind si Seexu Tijaani nekkul moom mooy mujjee bind si Seexu Tijaani waaye lim bind si Seexu Tijaani jamono bu nekk rek dafay méngoog maqaamay Cheikh day méngoog xaal ak Cheikh day méngoog melokaanu Cheikh day méngoog tamit mbiru Seexu Tijaani radiyallahu anhu si jamono bu nekk si zaahir ak si baatin. tey ñu jël lenn si ay bindam yooyu mooy xasida boo xam ne Baay mu ngi ko def mu nekk si diwaan bi ñuy tuddee Tuhfatu Ataayibul Anfaas. mooy xasida boo xam ne bokk na si xasida yi ba tey yi gën a siiw si Baay tagee Seexu Tijaani radiyallahu anhu ndax ñu ngi koy bëgg miin si làmmiñu tuddukatu yàlla yi. mooy xasida haaja fil qalbi listiyaaqun qadimun lillazi axlaahu ljalilu lqadimu lillazi faada fayduhu li qutubin taarama faasa minhu sabbun qadimu sal mudiru saaqiiku uusa fuyudaatil Mustafa bihi wa ana zahimu. Baay radiyallahu anhu mi ngi mellal mbëggeelam si Seex Tijaani radiyallahu anhu. Baay nee na xaaja jeqeeku na fil qalbi si sama xol bi qalbi moo fi waroon a nekk waaye alif ak laam gi moo remplacé ak yaaw mutakallim gi moo tax mu ne fil qalbi. mbëggeel gi jeqeeku na si sama xol bi lii ñeel ma man Cheikh Ibrahim istiyaaxun mu nekk cofeel goo xam ne qadimun bu jiitu la cofeel gu yàgg la. cofeel googu kan la ñeexel Baay mu ne lillazi ñeexal na ki nga xam ne axlaahu kawe na wala axlaahu kawel na ko aljalilu aji màgg ji te mooy yàlla alqadimu aji jiitu ji te mooy yàlla. Baay nee na sama mbëggeel si Seexu Tijaani jeqeeku na mbëggeel gi nag mbëggeel gu yàgg la mbëggeel ak azaliyatu la du mbëggeel ak tey. yow bu fekkee ne bi nga amee nga soog a bëgg Baay moom avant ngay am avant muy am moom la bëgg. loolu wax na ko si àq yonent bi wax na ko si àq Seexu Tijaani radiyallahu anhu. mbëggeel googu nga xam ne mbëggeel gu kawe la mbëggeel gu jiitu la moom moo jeqeeku. baysaan moom may fàttali
weeru gàmmu su teroo ni mbëggeelu baay di jeqee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yuhayyiju aswaaqi hilaalu rabiihil musuunil waaqifaati dawaalihi yunakkihu qaraan kaana min qablu daamiyan walimla wasimna fiihi barqal maraabihi nabiyun azimul xulqi miftaahu qaybi man lawul amru aw lil haqqi kullul mafaatihi mbëggeelu baay si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su gàmmu ñëwee mbëggeelam noonu lay mel da ngay gis baay dafay kontaan cëlmaa gi fu nit toll di ko gis ma ngi leer naan ñi ngir leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk si xol bi dafay tàppewu si cëlmaa gi ba ko xool baay rek xam ne kii weeram ñëw na comme ni mu ko waxee hani an li ibrahima laaha hilaalun bada li nazirina jamaaluhu hilaalun rabihin fiihi jaa muhammadun fatammalana albusra wa hamma nawaaluhu li afdali ardin xalla afdalu mursalin ba afdali yawmin fastabaana kamaaluhu da ngay gis ne baay dafay bég waaye mboolem njabootam gi taalibe mi doomam mi sëtam mi góor ñeeg jigéen ñi mag ñeeg ndaw ñi ñëppay bég ñëppay kontaan ngir lan bisub juddu yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jege si na nga gis ñëpp ñu ngi koy fuglu ku nekk soo ko xoolee da ngay gis ne leer ak yonent bi ak mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tàppeewu si cëlmaayam googu noonu comme ni ko Sukayri di waxee woon bi muy tagg baay wa sadru minka bi nuuril haqqi munsarihun atta bada sirruhu ala muhayyaaka yi mu ne ko yow baay leer ak yàlla gi nekk sa dënn bi dafa dem ba jolli ba nekkutul sax sa dënn bi waaye dafa feeñ ba ko xool sa cëlmaay gi rek gis na leer ak yàlla gi mu ngi si tàppewu kon gàmmu si ñëwee Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass noonu lay kontaanee Madina nga gis xar kanam bu bees bi muy am si waxtu yi tee yi ak waxtu yi sell ak bis yu màgg yooyu nga xam ne mooy bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis suñ jullee tisbaar ba pare ñuy jàng dalaa'ilun nubuwwati ñu jullee tàkkusaan ba pare ñii di wasifa bàyyi dem toog di tafsir alquran jooju nga xam ne dafay mellal yonent bi dafay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla taggee léppam tagg na làmmiñam wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yàlla tagg xolam maa kazabal fuaadu maa raa afatumaaruna wala maa yara yàlla tagg jikkoom wa innaka la ala xuluqin azim yàlla tagg xam-xamam wa allamaka maa lam takun taxlam yàlla tagg ngëneelam wa kaana fadlullahi alayka aziman yàlla lépp yonent la tagg sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay wax na ne fama zaza barhama yusnihu hakiya mun qadasna alay rabbuna bi kalaamihi fama zaza barhama yusnihu hakiya gannaaw bu la yàlla taggee ani lan moo jot barxaama ba barxaama mu ne dafa lay tagg waaye tagg yooyu noonu du dara lu mooy sàkku si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye sàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ram ko moom moo tax mu koy tagg comme ni jiitu woon daan taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu yëpp lu tax ma koy wax Baay mbëggeelam si yonent bi sallallahu alayhi wasallam su gàmmu ñëwee da ngay gis ne léppam dafay jàngale yonantu ni muy tafsiree alquran muy jàng dalaa'ilun nubuwwati si jumaa ji gannaaw tusubaar gannaaw tàkkusaan muy tafsir téere yàlla bi nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg jikko yonent bi comme ni ko Baay waxee wa addabahu isa yara zikra xulquhu yàlla yar yonent bi ba moom yonent bi dafa mujjee nekk jëmmi alquran yi dox si kaw suuf ndax Ndey Aysatu bañ ko laajee lan moo nekkoon jikko yonent bi dafa wane kaana xuluquhul quran kon da ngay gis ne gàmmu su jegisee ñëppay kontaan ñëppay bég ngir lan bëgg nañu yonent bi te weeram teru na te weer boobu noonu si la yàlla mayee xéwal gi gën a màgg si mboolem xéwal yi si la yàlla mayee may gi gën a màgg si mboolem may yi te su taxutoon weer boobu noonu yàlla du wàccee may googu kon weer boobu mënta yem ak yeneen weer te mooy weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne su xasee ba jege Baay dafay wax ne yuhayyiju aswaaqi hilaalu rabiihi fa fii tunaadi li sururil xawaatifu feneen mu ne yuhayyiju aswaaqi hilaalu rabiihi uxilla bi yumnin li sururi mumaasija waaye loolu yëpp dafay tegtale Baay radiyallahu anhu ku bëggoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu yar na si ay toppam moo tax su weeru gàmmu jegesee képp kuy taalibe Baay ak képp kuy soppe da ngay gis ne dafay kontaan ngir weeru juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jegesi na wala ñëw na ba pare moo tax ni mu waxee ne sama mbëggeel si Seexu Tijaan dafay jeqeeku moo tax sama xel dem si Baay wax ne weeru gàmmu su jegisee mbëggeelam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit noonu lay jeqeekoo mooy mbëggeel goo xam ne dafa mel dañ koo suul mu am lu ñëw rek ñu sulliwaat ko Baay ne sama mbëggeel si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel su weeru gàmmu jegisee Baay ne li la si ñeel na ki nga xam ne faada bëbbal na fayduhu tukkee si bëbb mayam nga li xutu bi ñeel xut bi taalama faasa yàgg naa texe minu tukkee si moom Cheikh Tidiane sabbun aji sopp xadimun Baay aji jiitu ñi jiitu woon sopp gi ñu sopp Cheikh Tidiane
daanaka ñoom ñëpp si lañ texee waaye bëbbi mayam gi moom Cheikh Tidiane xutbu yu bëri si lañ amee seen ak may radiallahu taala anhu ñoom ñëpp Cheikh radiallahu anhu moom moo leen may li nga xam ne moom lañ am bàyyi ne sal mudiru zakile al mudiru moom mooy directeur ba asaaqi mooy aji nandale ku uusa fo yoodaatin kaasi bëbbi mayya al Mustafa kay ko jóg Mustafa mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bii ci moom wa ana man sax yi mu njiit la bàyyi ne kii may wax nii di melal sama mbëggeel ci moom bàyyi ne moom mooy directeur u pays bi comme ni mu ko waxee woon tanawartuhu fi xadaratin qudsiyatin mudiran li kaasaatil mahaarifi saaqiya Cheikh Tidiane mboolem ñii naan ak wilayatu ak ñii naan maxrifatu ak ñii naan ruslu ak xam-xam ak lu mu mënti doon ñu am ko rek si bëbb may Cheikh Tidiane radiallahu anhu la jógee ko bàyyi ne waahidul xatamayni xatamallahu bihi axlatul qiyaazun qadimu bàyyi ne waahidul xatamayni mooy kenn ki nga xamante ne nii moom mooy ki kaste ñaari kaste yu waay Cheikh Tidiane moom mooy kenn ki nga xam ne moom moo kaste nubuwat kaste wilaayatu bàyyi ne kenn ki la waahidul xatamayni kenn ki nga xam ne moom moo kaste nubuwat ak wilaayatu mooy Cheikh Tidiane moo kaste nubuwatu maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi nabiyina walakin rasulullahi wa xaatima nabiyina waaye moom moo kaste li nga xam ne moom mooy wilaayatu bàyyi ne ko koy Cheikh Tidiane radiallahu anhu kon kay xat sa dëgg-dëgg xatamallaahu yàlla kaste na bii si moom axlu turqi ñoon yoon bi mooy yàlla kaste na ak nubuwatu si moom waaye kaste na ak wilaayatu si moom bàyyi ne lii hasdun ak teranga la xadima bay aji jiitu teranga la goo xam ne teranga wu jiitu la bu yàgg la boo xam ne yàlla defal na ko moolaay Cheikh Tidiane radiallahu anhu bàyyi ne zalika barzaqu boobule barzaq te Cheikh moom la ñu tuddee barzaq alladi barzaq bi nga xam ne bayna baxra alama yi mi ngi ci diggante géej yi nga xam ne ñaari alamam la wal faydu boobu amimu aji matale wal faydu bi amimu aji matale la mi nu tukkee ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu bàyyi nee na Cheikh moom mooy barzaq bi nga xam ne moom moo dox ci diggante si ñaari géej yi marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabqiyaani fa bi ay alaa'i rabbikuma tukazibaani si suratu rahman mooy xam nga géeju nubuwatu jeex na waaye géej ak wilaayatu géej ak xilaafatu mi ngi ñëw léegi nag géej ak nubuwatu ak géej ak xilaafatu bi nga xam ne mi ngi war a ñëw te yegg seegut ki dox si diggante moom mooy Cheikh Tidiane mooy Cheikh moo dox diggante yonent bi ak Baay loolu la Baay bëgg junj rek mooy li war a ñëw te yegg seegut ak li ñëw ba passé Cheikh moo dox si diggante bi moo nekk pont bi waaw mënoo jàll si yonent te jaaroo si Cheikh waaye mënoo dem si Baay te jaaroo si mënoo dem si yonent sallallahu alayhi wa sallam te jaaroo si Cheikh Tidiane waaye mënoo dem si Baay te jaaroo si Cheikh Tidiane Baay pour nga jàpp si moom foog nga jàpp tarixa bi waaye tamit pour nga jël tarixa bi foog nga jël tarixa bi foog nga jël diine ji kon Cheikh moom mooy diggante barzax diggante xilaafatu ak nubuwatu moo tax bàyyi zalikal barzaqu lazi bayna baxra alamahi wal faydu minu amimu faydu bi tamit si Cheikh lay matale faydu bi si Cheikh tamit si barke Cheikh lay matale wal faydu tijaani tuhumul afaqu bi hawlillahi comme ni ko Baye waxee si isaala bu mu bindoon Assane Ndiaye mu ne ko wal faydu tijaani tuhumul afaq bi hawlillahi wa qudratihi laa yumsikuha ahadun wala yuqifuha shay'un mu ne gis nga faydu bi dana daj de si kàttanal yàlla ak pexem laa hawla wala quwwata illa billah kon kàttan googu ak pexe googu bàyyi ne faydu bi si lay dajee kenn du ko téye te dara du ko téye te wallahi faydu bi ba tey mi ngi dox te doxam tey la gën a gaaw ni démb ñu mu doon doxee kon la Baye waxoon si jamono boobu nga xam ne wax jooju sax amaana bu fekkoon tey la ko wax dana naqaree gëm ba tey wax jooju yàlla mu ngi koy dëggal ngir lan li mu wax ne bi hawlillahi wa qudratihi te kàttanal yàlla ak pexem yàlla amul lu loolu tëlewut moo tax Baye ne laa xilma laa xaala wala jaa wala xawla wala quwwata illa xabdi wala jaam bi amul pexe amul kàttan amul dara lu dul yàlla moo tax yàlla boobu nga xam ne daf ko jël léppam wér ko moo tax mu ne faydu bi si pexeem yàlla moom ak kàttanam googu si lay tasaaroo kon wal faydu min wa xamimu Baye ne kii may wax nii saydul aarifina moom mooy sang aarifina yëpp ñi xam yàlla yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy seen sang ndax mu middu kullil aarifina mooy tëbb képp kuy aarifi billahi Baye ne wal mulku fihim
nguur gi nguuram la ñi nekk si maarifatu ñi nekk si wilaayatu yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom mooy seen buur moo tax mu waxoon na ko fa innaka alxatmu wal maktumu wal maliku wax na ko tamit feneen ne ko yow yaay sultaanu wilaayati kon cheikh moom mooy buurug wilaaya waaye moom mooy sang xaarifiina yi waaye waarisul Moustapha mooy ko doon Moustapha sallallahu alayhi wa sallam al ali kay aji kawe al azim kay aji màgg wa huwa cheikh al jaami mooy aji dajale allazi la nga xam ne ajmao waxuma moom cheikh al jaamiu mooy aji dajale allazi la nga xam ne ajmao dajale na ko al anwaara leer yi cheikh mooy ki nga xamante ne nii mboolem leeru yàlla yi anwaarul ilaahiya yi cheikh radiyallahu anhu dajee na ci moom wa huwa moom cheikh alxalilu ndax ba tey tuddugul turam soo xoolee bi mu commencé ba tey tuddugul turam waaye wa huwa moom ba tey daf koy junj alxalilu moom mooy xarit ak yàlla wa huwa moom ki may wax nii ne sama mbëggeel si moom dafay jeqeeku te mbëggeel gu yàgg la te yàlla moo ko kaweel moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu te tuddugul turam bàyyi ne wa huwa moom alxalilu moom mooy xarit ak yàlla wa huwa moom alkalim moom mooy ki doon wax ak yàlla wa huwa moom ruuxul ilaahi moom mooy ruux ak yàlla wa huwa moom xabibullahi mooy soppeeb yàlla bàyyi ne xam maa ngi koy wax si sama dund maa xaasa musul làq xaasa li arimu kenn musul làq lu mel nii si teraanga ak maqaam ay kawe xam nga suñ ne xalilullahi xel dem si yonent yàlla Ibrahim bàyyi ne Cheikh Tidiane la suñ ne kalimullahi xel dem si yonent yàlla Moussa bàyyi ne Cheikh Tidiane la suñ ne ruuxullahi xel dem si yonent yàlla Xeesa bàyyi ne Cheikh Tidiane la suñ ne Habibullahi xel dem si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne Cheikh Tidiane la moo tax bàyyi ne lii kenn mus koo làq kon kay même jëmm ji ma fi nekkoon tasakulaati da nga koy gis li ma waxoon rek temps nubuwut ak temps wilaayatu moo nekkul benn rek li bàyyi waxoon si sirul akbar mu ne allahumma arsala illa muhammadan yàlla musul yónni kenn ku dul yonent yàlla Muhammad kon kay même jëmm ji ma fi nekkoon moo fi nekkoon di daagu si géew ak nubuwatu bu mu jeexee moo fi nekkaat di daagu si géew ak wilaayatu moo tax fii ñu tuddee ko xarit fii ñu tuddee ko kalim fii ñu tuddee ko ruuxu fii ñu tuddee ko xabib waaye même jëmm ji la kon kay bàyyi na lii kenn musu koo làq kenn musu koo làq ndax kenn dafaa nekkul ba koy làq sax moom rek moo fi nekk kon kay moom kese moo ko mën a làq wa huwa maktuumu waaye ni mu feeñee nii bañ tuddee ko kalim tuddee ko xalil tuddee ko ruuxu tuddee ko xabib bàyyi na wa huwa maktuum noonu leen ko nëbbee moo tax am na ñu ko xam am na ñu ko xamut am na ñu ko gëm am na ñu ko weddi ndax lu tax dañ koo nëbb wa huwa maktuum kuñ nëbb la aljalaali si màggaay ak anil xutubi mboolem xutbu yi laysu déet yadiri di xam Cheikh Tidiane wa huwa moom alalimu mooy aji xam Cheikh rek moo xam waaye ku dul Cheikh rek moom moo xam kenn xamu ko xutbu yi li ñuy màgg-màgg te firi woon naa lan mooy xutbu ànd ak seen maqaama boobu li muy rëy ñoom xutbu yi xamuñ kuy Cheikh Tidiane kon nag taalibe yi ak muqaddam yi ak nitu simple yi bu fekkee xutbu yi ñoo dem ba egg fii te xamuñ ki dëgg-dëgg Cheikh Tidiane dëgg-dëgg kon Cheikh xam ko jafe na su ma nuuji min xadaratil qudsi ya ahmadu faxruj yafuusu min kal anim bàyyi ne su ma nuuji min xadaratul qudsi su ma nuuji topp woyof nañ ko min xadaratul qudsi mu bàyyi ko si pee bu sell ba ne ko yaa ahmadu yow ahmada tijaani faxruj génnal yafuusu ñu texee al animu mbindee fi min ko tukkee si yow Cheikh si pee yàlla bi la nekkoon ñu woo ko ne ko génnal mbindee fi texee si yow moom lay bàyyi di wax Cheikh si pee yàlla bu sell boobu nga xam ne foofu la ko fekkoon te nawatu fi xadaratin qudsiyatin foofu laa ko fekk waaye nag bu mu waree jëriñ mbindee fi ba mbindee fi waree taxee si ñoom dañ ko wax ne génn mbindee fi yëpp taxee si ñoom moo tax Cheikh radiyallahu anhu soo demee si kasful hijaab bu sukkee ju Cheikh dafa toog benn bis la génn nekk si marché bi am la moo ko taxoon a génn ndax dañ ko wax ne ko génnal ku la gis sa yaram xaraam na safara Cheikh génn maqaama boobu bàyyi ko taar ko mu ne bëri na si taalibe Cheikh Tidiane rawat na si taalibe Baye am na waxtu yoo xam ne ak bis yoo xam ne ku leen si gis sa yaram xaraam na safara kon Cheikh nekkul maqaama boobu daf koo jagoo de waaye ay taalibeem sax dañ koo jagoo xam ne ku leen gis bis altine wala bis àjjuma wala yenn heure yi xamal ne gis nga Cheikh Tidiane dëgg-dëgg wala gis nga dëgg leer ak yàlla nga xamante ni képp ku ko gis rek yow sa yaram xaraam na safara kon Cheikh si pay ba la nekkoon ñu ne ko génnal mbindee fi texee si yow kon Cheikh ñëwam si aalamun naasut ñëwam si mbindee fi loolu bénéfice su mbindee fi la loolu texe mbindee fi la loolu jëriñ ak mbindee fi la fux kawel ba bat six diggaleel waxtim kastel
wasut nekkal sang waxtatim nëbb nekkal ki nëbb mudda tëbbal waxam mi matalel fa min ko tukkee ne si yow yax saa si lay cëru alxumumu ñëpp kawe nga ñëpp yaay barzax mooy yow yaa diggale ñëpp amul kenn kuy jëriñu si dara si péeb yonent bi péeb yàlla lu may si yow lay jaare yaay barzax bi yow yaay xaatimul wilaayatul muhammadiya yow yaay sang ñëpp yow yaay ki yore maqaama katmiya yow yaay kiy tëbb ñëpp kon nag yow Cheikh amul kenn kuy cëroo lu may si yow lay amee cërëg wilaayatu ak cërëg xam-xam ak cërëg maqaama ak cërëg maarifa amul kenn ku koy am lu may si Cheikh Tidiane radiallahu anhu la koy amee kon koy bàyyi ne waxuwa moom almahbubu mooy ki ñu sopp allazi mooy ki nga xam ne aaza làq na ak saara fu aadi sama xaaji xol yëpp Cheikh ak saar suñ ko waxee mooy loo xaaj ba mat fukki xaaj bàyyi ne xaaj yooyu yëpp Cheikh Tidiane moom moo ko moom si sama xol wala kon walees ko mbëggeel gi daa u jàngoro la azim mu màgg mbëggeel jàngoro la yu maradu ni du mu ko waxee ta wa yumridu ni zikraawu tawran wa taaratan yu marridu ni hazaaka axwaalu man habba léegi mbëggeel gi moo may feebarloo waaye léegi mbëggeel gi moo may saafara bàyyi ne lii mooy xaala ku bëgg li nga bëgg moo lay feebarloo li nga bëgg moo lay wéral li nga bëgg moo lay may yaram li nga bëgg moo lay jeexloo li nga bëgg si ngay jeex waaye si ngay des moo tax dama wax ne mbëggeel mboolem lii xaal si xaalaat yi mbëggeel daf koo boole moo tax ku bëgg xaal yëpp lay dund ndax mbëggeel dafa boole mboolem xaal yëpp moo tax bàyyi na awal isqu daa un azim mbëggeel gi moom jàngoro la waaye nag moom bëggul mu wér ndax mbëggeelu Cheikh Tidiane moom du wér man zal lazi yusfil mahabbata baxda ma xulitat bi laxmi duna taraddudi bàyyi ne ani kan moo mën a saafara mbëggeel goo xam ne dafa jaxasoo yàpp bi ak deret bi kan moo ko mën a saafara sa yàpp bi mën nga ko jaxase sa deret bi bàyyi ne man noonu laa mel ak Cheikh Tidiane kenn mënu maa jaxase Cheikh Tidiane si bëgg gi ma ko bëgg man zal lazi yusfil mahabbata baxda ma xulitat bi laxmi duna taraddudi noo xalaatee bàyyi taggee na ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo tax mbëggeel gi nag jàngoro gi ni mu mel nii loolu moo tax mu ne ma xaqat saatu sayqi saati wa awsaafun lahu awsaafi fu kulli adimu ma xaqat avancé na saatu sayqi jëmmi sëriñ bi saati sama jëmm jëmmi Cheikh avancé na sama jëmm wa awsaafun lahu melokaan yi ko ñeexeloon moom Cheikh awsaafi fu mu toll samay melokaan la fu kulli sama lépp adimu ñàkkan jëmmi Cheikh avancé na sama jëmm melokaanam avancé na samay melokaan fu mu toll nii jëmmi Cheikh Tidiane rek radiyallahu anhu moom moo fi nekk faqat saatu sayqi saati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli adimu bàyyi ne ma xaqat avancé na saatu sayqi jëmmi Cheikh Tidiane saati sama jëmm wa awsaafun melokaanam ya lahu ya ka ñeexaloon awsaafi fu mu toll nii moom mooy sama melokaan fa kulli sama lépp adimu aji ñàkk la fu mu toll nii Cheikh rek moo fi des Cheikh rek moo fi nekk comme li mu waxoon maani abul abbasi afna al maaniya wa afna mahani shawqi sal mahaniya aba shawqi ila an yakuna mulazimi wa tandabin ata sittu sakarana saaxiya waxad xustu baxdal xaybi fi baxri sirrihi walam aku waanillah wala mutawaniya ila an raaytu lqutba ahmada wa qasra wujudi lkawni sayida baniya aqiqatu sirri lkawni saani mukawanin wa qatimatu l afradi fardan musamiya kon dëgg Cheikh rek moo fi nekk ndax maanaay Cheikh moom moo jeexal maanaay Cheikh Ibrahim Niass kon bàyyi ne melokaan yi ka ñeexaloon fu mu toll nii mooy sama melokaan waaye jëmmam effacé na sama jëmm te loolu la siru saqati waxoon ne laa tasluhul mahabbatu bayna isnayni atta yuqulul waaxidu lil aaxiri yaa ana mu ne mbëggeel du wér si diggante ñaar ñu bëggante lu may kenn ki dem ba nga xam ne nekkutu fi si woo kenn ki naan ko man mooy ki muy woo moom la ki koy woo moom la mu ne mbëggeel fee eggul foofu ki bëgg moom jeexagut te mbëggeel fenn kese la war a yóbbu ki bëgg mooy mu egg ba jeex ci ki mu bëgg te Baye dafa bëgg ba jeex si Cheikh Tidiane moo tax mu ne melokaanam mi ak jëmmam ji effacé na sama jëmm ak sama melokaan kon kay lan moo fi nekk yow mi wax kon yow yaay kan mu ne fa ana zaakal habib man maay soppe bi man maay Cheikh Tidiane mata afnaytu bi ma demee afnaytu ba jeex mata afnaytu waxtu bi ma demee ba jeex fii si moom wa zaaka loolu le amri maa ngi koy wàcc sama dund almuru moom mooy càkkutéef bi noo nekkee Cheikh Tidiane moo damaa dem ba jeex tàkk si moom te loolu moo nekkoon sama càkkutéef mooy ma dem ba jeex tàkk si Cheikh Tidiane ba ma demee ba jeex si moom ci laa mujjee nekk
di soppe bi nga xamante ne nii moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane. kon kay fatabadda feeñ na al xutbu bi al faridu aji wéet ci maqaama bi ki nga xam ne dafa wéet ci maqaamam araaw bu mu ko gisee moom Cheikh moom nga xam ne mooy xutbu bi ay na xëy ni nekk te mooy jëmmi sama jëm wazaaka loolu le xaqun dëgg la samimu bay aji sell dëgg ju sell la dëgg ju wér la. Cheikh moom mooy xutbu bi wax naa ne xutbu mooy koo xamante ne nii bëtam du teggeeku si jëmm yonent bi si malawul axlaa ak malawul sufli jamono bu nekk rek moom li yonent bi nekkee moom si la nekk fu yonent bi taxaw foofu la taxaw fu yonent bi nekk foofu la nekk lu yonent bi di def loolu lay def ko moom mooy xutbu jamono. su ko defee may yàlla yëpp nag yàlla daf koy teg si loxoom moom mooy séddale ñëpp. Baye Makhtar ko loolu lay wax ne balaa ngay xam ne Baye moo bëri may te moo am doole nga xool ñi may yëpp te taxul may gi wàññeeku taxul may gi jeex mu ne foofu ngay xamee doole yu xutbu ba pare mu teg si ne mu ne foofu ngay xamee dooleeg Cheikh Ibrahim Niass. kon moom mooy may ñëpp ndax may yàlla yëpp si moom la ko teg moo taxoon waxu na ko si risaalam bu mu bindoon na anal kulla fii qabdati yawmal qiyaamati suñ fa demee nit ñi ñoo nekk fii am hijab rek waaye yawmal qiyaamati moom hijab nekku fa boobaa ñëpp dinañ xam ne li yàlla amal sama loxo bii la nekk te boobaa nag wa sawfa yandamu man qassara fi xaqina ina yabdu anal kulla fii qabdati wala hawla wala quwwata illa billah boobaa nag pexe mënu faa am ak kattan ndax yàlla rek moo fa des ku mucc yàllaa lay muccal ku am xeetali wu kaay yàllaa lay xeetali waaye nag ñi nga xam ne dañoo gàntañ lu woon moom ñun moom yàlla buñ ci bokk. kon li mu waxoon ne falaa karaamatu akbaru minal xidmati lii karaama gënta màgg si liggéeyal ma waaye ànd ak loolu yëpp Cheikh Tidiane ba mu feeñee bàyyi mu ne ma gis ko moom mooy sama jëmmi jëmm te loolu moom mooy dëgg ju sell dëgg joo xam ne dara raxu ko. kon loolu li muy wane mooy Cheikh Ibrahim dafa jeex tàkk si Cheikh Tidiane ba Cheikh rek moom moo fi nekk moo tax waxoon na ko sarabun siwa hadal imaam bi qiixaatin falaa aisun kallaa wa lastu mufannada lu dul Cheikh ñunax la lu dul Cheikh ñunax mooy lu amut looy jàpp ne am na nga dem ba si biir nga xam ne ndekete lii amut bàyyi ne lu dul Cheikh noonu la mel. bàyyi ne waxtiraaqi fil qalbi dahri wa maali min sifain illa al muhayyal wasimu bàyyi ne waxtiraaqi mu ngi lakk fil qalbi sama xol fii qalbi moo fi war a nekk waaye alif ak laam gi mooy remplacé ak yaaw mutakallim gi moo tax mu ne fil qalbi waaye lim si nam mooy qalbi yaani sama xol bii mu ngi lakk dahri diit ak jamono wa maali dara ñeexalul ma wa maali amul lu may ñeel min sifain tukkee si momaali du ma ñeel min si faayin tukkee si saafara illal muhayya lu mooy cëlmaayam nga alwazin bay aji rafet bàyyi ne lii lakk sama xol bi amul lenn lu ko mën a saafara lu mooy ma jàkkaarloo cëlmaay gu rafet googu mooy cëlmaay ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lu rek moo mën a saafara si sama cofeel gi ma nekkee bàyyi ne intasal soo nem laaj nga kab di sama res man lazi ane lan mooy li nga xam ne kaabadatu yaa ngi jàkkuwanteeg moom fis ti yàqi si cofeel gi bàyyi ne kon almuqim muy aji saxal la yuftii ko mu ubbi la xaali samay àll mufti soo ko déggee moom mooy kuy ubbi ko mooy koo xamante ni dañ koy jox ay laaj mu pare pour tontu laaj yooyu bàyyi sama res gii soo ko laajee lan ngay jàkkuwante ci cofeel mu ne boobaa moom pare na pour defal la comme ni mufti di defalee ñi koy laaj mu ne pare na pour defal la loolu moom dana la tontu moom sama res bis boobaa moom moo lay tontu te tontu bu jub tontu bu leer la lay tontu wa danaa songong li mooy jëmm joo xam ne dafa feebar ba oos nga xam ne dafa feebar ba jeex tàkk moom mooy songong wa danaa songong gi wa suxaadu ak fog gi mooy ñàkk nelaw gi wal xarbu ak baagi ronqañ yi asxaadi mooy sama seede xudu la ñuy seede yu màndu nag kon kay faxkum attel yow cheikh yow sëriñ bi fa anta yow alxakim yaay attekat bi jëmm ji ku xool sama jëmm ji ak ku xool ni may jooyee damay jooy rek ba mel ni baaku ronkoñ maam comme nu ngi koy waxatee sax baag yi ni muy génnee ndox bàyyi na sama bëri noonu lay génnee ndox xam nga si yàlla ji taw nga gis raccord yi nekk si kaw tuyau boobu ni muy génnee ndox bàyyi na ma sama bëri noonu lay génnee ndox damay jooy rek waaye nag gis nga yii ma wax ni feebar beeg ak ñàkk nelaw geeg ak jooy yeeg lii yëpp ay seedale yu mànd yoo xamante ne nii moom laa la indil yow Cheikh kon kay yow Cheikh fu mu toll yow yaay àtte ba xam man bëgg naa la wala bëgguma la yow yaay àtte man lii mooy sama seede sama jooy yeeg sama ñàkk nelaw geeg sama feebar beeg man lii laa indi mu nekk sama seede mu nekk seede yu maanu nag nga xam ne nekkul lu ma këree yow nag yaay seet ba xam lii ma indi si comme seede doy na la wala doyul la bàyyi na xustu làq naa tamyiizan ak ràññeeku faaxilal mat yi aji jëf laa si tagg xam ri maa ngi koy waat sama dund wa mu daafun aji
aji tàppewu laa moom aji mudaaf ilay ni ñuy mel loolu nag nuxaat yi ñooy ñi jàng naxwu ñoo koy xam liñ mel bàyyi na man nu laa mel ni laa mel ci Cheikhu Tidiane maanaam man a Cheikh kenn mënu maa tàqaleeg Cheikh kenn mënu koo tàqaleeg man kenn mënu maa tàqaleeg Cheikhu Tidiane ni mudaaf mel mudaaf nu mu mel ci mudaaf ilay man Cheikh Ibrahim noonu laa mel ci Cheikhu Tidiane bàyyi ne loolu sawxun cofeel la goo xam ne xadimun bi aji jiitu loolu cofeel bu yàgg la comme ni mu ko waxee ci commencement bi lillazi axlaahul jalilul qadim kon Cheikh mi nga xam ne yàllaa ko kawel ci ëzal man tamit ci ëzal googu noonu laa ko bëgg kon man kuñ ràññee laa moo tax tariqa bi amul ku ci ràññeewul Cheikh Ibrahim Niass waaye faaxilal madhi yaa ngi dégg xam nga soo nee daraba zaydun kon zaydu moom mooy faaxil gi daraba zaydun sayil moom parce que zaydu moom moo jëf-jëf ji moo tax ñu ne daraba zaydun léegi nag faayil boobu nu mu mel bàyyi nag fii dafa utiliser istilaaxaatu nuxaati mooy ñi nga xam ne dañuy jàngale ndax seen langage bàyyi moom lay taggee Cheikh Tidiane fii waaye comme domaine boobu utiliser ñu moo tax ñuy firi baat ji rek moo tax mu ne man kuñ ràññee laa làq na ak ràññeeku mooy fi mu toll nii man nit ñi xam nañ ma si tarixa bi waaye tamit xam nañ ma si tagg Cheikh Tidiane xam nañ ma tamit ci taqoo gi ma taqoo Cheikh Tidiane ba kenn mënu maa tàqaleeg Cheikh Tidiane comme ni mu ko waxee woon man zal lazi yusfil mahabbata baxdama xulitat bi laxmi duna taraddudi koo xam ne mënta tàqale diggante yàpp ak deret bàyyi ne mënumaa tàqale diggante Cheikh Tidiane yàpp ak deret bu fekkee mën na koo tàqale mënumaa tàqale diggante Cheikh Tidiane kon kay fu mu nekk Cheikh Tidiane nga fa waaye fu Cheikh nekk bàyyi nga fa ndax Cheikh mooy dox diggante comme ni mu ko waxee woon moo dox diggante ba Baay ak yonantu moom mooy zalikal barzaxu boo Baay wax moom mooy barzaxul anbiyaa yi waaye moom mooy barzaxul awliyaa yi nit ki mënta jëriñu si yonantu bi lu mooy si Cheikh Tidiane la nit ki mënta jëriñu si Baay lu mooy si Cheikh Tidiane la ndax géej gu passé la mooy nubuwatu géej gi dafa war a ñëw mooy géej ak xilaafatu ki dox si diggante boobu moom mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baay ne kooku nag man kenn mënu maa tàqale ko moom te bëggi mu ko bëgg mbëggeel googu dafa jiitu kon koy fax ku mu àtte leen ne andi ne naka man jadirun damaa yelloog bi nas bin si nasab loolu tamit ñu jàng nax boo xam nañ ko damaa yelloo maanaam li muy firi mooy fax ku mu àtte ne andi nag man jadirun aji yelloo laa bi nas bi si samp damaa yelloo ngeen samp ma mooy yow Cheikh damaa bëgg nga samp ma watti faaxin ak yëkkatiku maa xafdatin laa yërimu lii nag yëpp ay islaaxaatu nuxaati la moo tax yii pour nga firi ko sax dafay xaw a doy waat bu fekkee ne sa jàng demeewul noonu waaw bëgg naa daal Cheikh yëkkati ma bëgg naa Cheikh samp ma nga xam ne lii kenn du ko am te dootul dañ mukk ma loolu laa bëgg waaw maa xafdatin laa yërimu nga xamante ni samp googu ak yëkkati googu noonu du nekk luy sippeeku xafdatin mooy sippeeku laa yërimu nga xam ne du dañ mukk fekk jamono ngi jamono ma damay yëkkatu te damay samp te loolu yëpp yàlla defal na ko xeex yi liñ bëri si Baay ak nit ñi di ko jëlee nit ñi bëgg ko fee jëlee teewul Baay moom nekk na fi te tamit jaari saal am na leetar boo xam ne mu ngi ko fay tontu di wax yom si daal yow ne leen dégg naa li ngeen mu bind waaye man dégg naa si ki nga xam ne du wax si làmmeñu bakkanam di waxee si bànneexi bakkanam mu ne man képp kuy dund mënul si man dara kaa inul man kaana la wax ku mënti doon mënul si man dara te kooku dégg naa ko mu wax ma te kooku di waxee si làmmeñu si bànneexi bakkanam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xeex yi lu mu métti teewul li mu waxoon rek fa say xiir xat mu miixwaani Cheikh Tidiane moom mooy may dimbali kon Cheikh dimbali na ko waaw dafa mat taalibe nag moo tax Cheikh di ko dimbale taalibe su matee taalibe sëriñam dana ko dimbale waaye taalibe su matee taalibe su matul taalibe fu mu mënti jaar sëriñam du ko dimbale parce que dëggu gi nga xam ne moom nga war a am ba sëriñ dimbale la dëgg googu du nekk si yow te su nekkul si yow sëriñ bi lu mu ko bëgg tamit du ko mën kon kay dëggu rek ak bëgg su ko defee ndimbale yàlla mën a ñëw bàyyi ne fàqumu ànd ni jadirun bi nasbin watti faaxin maa xafdatin laa yëreemu axdalul xalqi ki gën a maandu si mbindeefi axlamun naasi ki gën a xam si nit ñi say xii muy sama sëriñ nit ñi ki si gën a maandu mooy Cheikh Tidiane ki si gën a xam mooy Cheikh Tidiane ndax waxoon na ko wa antal alim yow kese yaa xam ñi des ñëpp kenn xamu si yow kese yaa xam anta faaruq naa yow yaa suñu faaruq mooy Seydina Omar ibnul Xattaab ni Seydina Omar ibnul Xattaab meloon nga xam ne faaruq mooy kii tàqale diggante dëgg ak nar Cheikh na yow de bàyyi na ko yow de Cheikh yow yaay suñu faaruq assiru yow yaay mbóot mi almustaqim bay aju jub mbóot ak istiqaamatu Cheikh Tidiane la ku bëgg jub toppal Cheikh bàyyi ne wal jawaadu tabe alkarimu ak ku baax anta yow la
tabe ak maanaam sooy wër ku baax ak ku tabe anta yow seex yow na la jàpp wa al yaxfiru ndax dana firi axdal axbaar bi kóll rek ñu sopp jaw dun ku tabe karimun ku baax ndax ki baax te tabe ndax ñi nga xam ne dañ koo sopp ndax kooku dana firi seen kóll rek du ko firi dana ko matal lu ko wat si moom lu ko wat si ñoo ñëpp dana ko def kon kay wal tak fili may ma ndax sa may doy na ma wal tak fili mooy may ma liye ñeel ma sa yaban ay baagi may yoo xam ne jamima day bijj alataaya mayi surtout mu mujj min zal aswaaqi si yile cofeel mooy cofeel yu bëri yi ndax ban mu nekk diite jamono ahimun may aji gërëm mu ne ko man Cheikh mu ne ko man Baye man sa may rek moo ma doy kon may ma may yu bëri may yu bijj may yu bëree bëri may ma ko yaa ngi dégg ndax mujj naa nag koo xam man Baye damaa mujjee nekk koo xam ne fu mu toll nii mboolem lii mbëggeel dama koo gàdde dama koo yenu min sal aswaaqi la wax mboolem lii mbëggeel rek fu mu toll nii mi ngi si man te lii dit ak jamono maanaam du dëñ da ngay dégg ñu ne diw kat dafa bëgg diw mu taw yàgg ñu ne bëgg tukk bàyyi ne mbëggeel gi moom dit ak jamono la fekk jamono ngi jamono damay gërëm si yow kon kay dama bëgg nga may ma axte nii may ma jox ma maalaa yéen bax yi loo xam ne amul kenn ku koy yelloo li si waaye ñel keneen ku dul man bëgg nga may ma may koo xam ne kenn du koy yelloo ku dul man may gi man rek man maa koy am lu tax fuxtu kawe na kullal xusaaqi téere baa ngi def fuxta waaye fuxtu la soo nee fuxta mooy kawe nga soo nee fuxtu mooy kawe na te wax ji moo ko moom moo tax fuxtu nga mën a wax mu ne fuxtu kawe na kullal xusaaqi lépp luy cofeel yaadal amimu yow soppe bi lu tax ma ne la may goo xamante ni kenn du ko yelloo ku dul man mooy may parce que damaa kawe képp ku sopp képp ku bëgg rek man fu mu toll nii man féete naa la kaw ndax wax na ko surtout min zal aswaaqi ndax bal xamimum lépp luy cofeel rek man bàyyi dama ko yenn kon kay koo xam ne yow fi nga egg si bëggal kenn eggu fa war nañ laa may goo xam ne mayuñ ko kenn yow soppe bi mat la bii nag mu mel ni dañ koo laaj mu mel ni pays bi dafa ubbeeku naan ko waxal sa càkkutéef bàyyi ne mat la bii sama càkkutéef an akuna mooy ma nekk saaqiya xamrin di aji nandale sàngara soo xam ne xamruhu sàngaraam la moom Seexu Tijaani dannuhu daan saañam ba mooy biteelu sàngaraam ba wa min nii tukkee ne si man annahi mu xéwal gi bàyyi sama càkkutéef mooy may nandale sàngaray Seexu Tijaani mooy may nandale bëggeelu Seexu Tijaani may nandale maqaamay Seexu Tijaani may nandale mbuutu Seexu Tijaani may nandale ay may si Seexu Tijaani bàyyi na loolu mooy sama càkkutéef dem ba nga xam ne fu mu toll nii lépp luy xéwal mu bàyyeekoo si man di dem si ñëpp bàyyi na ma loolu mooy sama càkkutéef bàyyi am na fu mu waxee ne mboolem liy wërsëgu mbindeef si man lay bàyyeekoo ma gis naa fu ko bàyyi wax mboolem liy wërsëgu mbindeef si man mi lay bàyyeekoo kon kay moom min nii naxim moom min nii tukkee si man an naxim xéwali si man mii lay tukkee ko ndax mat la bi sama càkkutéef ba tey man bàyyi an akuna mooy ma nekk xutban di xutba boo xam ne faridan day aji wéet faridan xutba boo xam ne farid la xutbu farid mooy xutba boo xam ne kenn la ku wéet la si maqaamam lil baraaya ñeen mbindee fi xayra haza naka lu dul lii asimu séntuwuma ko bàyyi ne lu dul lii de bëgguma ko lu dul lii séntuwuma ko mooy nekk xutba boo xam ne xutba bu wéet la fardu jaami xutbul fardu jaami mooy xutba boo xam ne mañ ma su un la dafa dajale lépp ba pare nekk di kenn si jamonoom bàyyi ne man maqaama boobu laa bëgg yow Seexu Tijaani maqaama boobu rek laa bëgg lu dul lii de séntuwuma ko te lii ndeysaan si njëlbeen yi bu mu koy bind sax wooteegul faydu bi njëlbeen ay 1927 ndax téere bi wax 27 la ko bind tox foto ataay en face bàyyi bu mu ko bind 1927 lii 27 la doon koy wax dama nekk bugg nekk xutba boo xam ne moo leen bindee fii ma leen féetee kaw te lu dul lii man bàyyi séntuwuma ko kon kay fuxta bàyyi mu ne fuxta yow Seex lu tax ma lay dagaan lii lu tax ma lay ñaan lii fuxta yaa kawe kullal aqtaab bi képp kuy xutbu yëpp yaa leen féetee kaw kon kay fajaxal defal muhibban aji bëgg ji di wax ak yow faayiqan muy aji kawe lil aqraani ñeel maas gi ndax yaxiimu dafa gëlëm fii ka si yow yaxiimu aji gëlëm la fii ka si yow kon kay xutbu yi bu fekkee ne ñu toll ak li ñuy bëri yow yaa leen féetee kaw te kii dafa bëgg def ko moom tey mu kawe maas gi yow ni nga kawee def ko mu kawe mboolem maas gi te moo kawe ñëpp niltul ladi faatal faxuula turan aqulu zaaka lil ilaahi sukura bàyyi ne borom xam-xam yi aarifiina yi waliyu yàlla yi mu ñuy kuy
foxul su ko góor yàlla waxee rek mooy kuy mooy koo xamante ni ku mag la si wilaaya ku mag la si maxrifa ku mag la si rusdu ak xam-xam ak tànneef ak lu mu mënti doon rek si maydaat bu nekk rek bu nekk fa ponkal kooku la góor yàlla di tuddee kuy. bàyyi na man nag am naa loo xam ne faat na kuy yi mooy benn kuy amu ko mooy kenn amu ko. bàyyi na pooku réewu ma de aqulu zaaka li illaahi sukura dama ko wax ngir sante ko yàlla. kon kay fajaal muhibban faaqilan lil aqraani fii ka yahim moo tax mu ne wa axlu minhu aqraani fa qawli zabixlaani man kawe naa si Cheikhu Tidiane te wax ji dama koy wax si kaw ngir lan Cheikh radiallahu anhu moom moo ma ko may mooy kawe naa mboolem maski. kon li mu doon ñaan fii soo demee si fa madahu Cheikh Awraadi da ngay gis ne mu ne Cheikh may na ko ko. soo lépp loo xam ne Baay daf koy ñaan wala moom daf koy mébét bëgg ko xanaa nga gàttañ lu rek waaye soo toppee ay mbindam da nga gis fu mu la waxee ne am naa ko. te benn waxam rek tënk na ko mooy maqattu ubtu xaay bal maram bi bal kullama ubtu sakartu aw bi yàlla moom dama koy sant ndax lu mu ko mës a ñaan may na ma ko. kon lii muy dagaan yëpp si Cheikhu Tidiane nga xam na ne Cheikhu Tidiane moom mooy baabul mawaaxi bi moom mooy buntu may yi moo tax muy jàkkaarloo péeb Cheikhu Tidiane di ñaan yu rëy yi ñaan yu kawe yi waaw parce que Baye wax na ne faatanaa nubuwatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nubuwatu dee faat nañu waaye lu dul nubuwatu Baye mu ne ku ko bëgg am soo góorgóorloo mën nga ko am. lu dul dee bàyyi na ku si lu dul mucc maanaam képp ku bëgg mucc si dara si lu dul dee bàyyi na soo góorgóorloo jaar fi nga war a jaar yàlla mën na la see muccal. kon kay man li ma bëgg mooy kawe sama maas mu ne ko yaa abal xabaas yow abal xabaas muy kunyaam ñu koy tàkkantele abal xabaas muy Cheikh Tidiane alkarimi kay aji baax aji tedd fa daal di dabaatalal xaasi xan aji sopp boo xam ne naabuhu jot na ko azabun mbugal alim bay aji métti. yow Cheikh Tidiane dabaatalal kii bëgg na de waaye dabaatal ko ndax fu mu toll nii mbëggeel maanaam mbugal gu métti moom moo ko jot. ku kay kan ki sopp moom mooy kan mu ne waxuwa moom Ibrahim la mu Ibrahim Ñas ibnu Abdillahi ibnu Abdi Ilahin doomi Alhaaji Abdullahi Ñas fitiraarin mi ngi si loru waxuwa moom xaribu ku tumuranke la al yatimu yatim la. yatim bi fii nag nekkul dafay firi yatim bi ñu xam mooy jirim boo xamante ne nii baayam dafa génn àddina déedéet fii yatim suñ ko waxee mooy ni xaal ak jirim mel bàyyi mu ne xaal boobu laa yore mooy aw ma dara man fu mu toll nii damaa tumuranke damaa loru doomi Abdullahi ji amatul dara loru na fu mu toll nii dimbale ko yow Cheikh Tidiane naa boobu jot na ko anwaarul azab ay xeetu mbugal azab yoo xam ne sama man lay mbugal eta laza dafay nax saay anu wëlis ko al azab mbugal googu al jahimu bi nga xam ne moom mooy safaray jahim soo tegee safaray jahim teg man mbugal gi may dund bàyyi ne safaray jahim sax mbugal gi may dund moo ko gën a métti ndax safara juróom-ñaari buntu la juróom-benneelu buntu bi moom mooy jahim bàyyi ne juróom-benneelu buntu boobu di jahim nag li muy métti moom safara boobu mbugal yu ma nekkee moo ko gën a métti de balaa nga koy xam nga gis safaray jahim gis sama mbugal da ngay xam ne man mbugal yu may dund da nga xam ne moo gën a métti mbugal ak jahim te mbugal googu du dara lu may mbëggeel gi rek waaw mbëggeel lépp la làmboo lépp moo tax ki bëgg dana dund jalaal dana dund jamaal dana dund lu neex dana dund lu naqati ndax mbëggeel moo làmboog moo lam xaal yi moo tax ku bëgg rek xaal yi yëpp da nga ko dund comme demee ne nii nag te soo bëggee ndeysaan ba tumuranke li tax ngay tumuranke ndax ñu bëri dañ lay bàyyi ñu bëri moo tax ku bëgg tumuranke ndax ñu bëri li nga bëgg moo tax ñu lay bàyyi foofu ngay xamee ba xam yow dëggu nga wala dëggoo foofu la ñu xamee ba xam yow dëggu nga wala dëggoo ndax su la ñëpp bàyyee nga dem topp nit ñi su boobaa si la ñu xamee yow ndeket li nga bëggoon du dëgg waaye bu fekkee nag see sax si la ñu xamee ne kon kii kat faalewu ku ko jàpp ku ko bàyyi moom li mu bëgg xam na ko gëm na ko kon bi ilaa yawmi diine du si génn moo tax bàyyi ne fu mu toll nii kat doomi Abdullahi ji Ibrahim Niass lii rek moom mooy xaalam lu tax ngay wax seex yow nga nekk sa xaal bii nii tawatoo yàlla sa xaal bii di ko tawat Seexu Tijaan mu ne amru kulli wujudi fi kaffi cheikh mbiri mbindeef yëpp lépp wujud mooy lépp lu am lu existé nga mën a laal ne lii lu am la bàyyi na loolu mbiram la wax de fi kaffi cheikh mu ngi sama tënk sama sëriñ bi min ko tukkee ne si moom cheikh tukkee ne si yow cheikh fu mu toll ne mi ngi jàkkaarloo Seexu Tijaan ki muy wax moom soriwu ko mu ne ko min ko tukkee ne si yow cheikh réexu samu mi mooy ngelaw bu tàng mooy ngelaw ak tooke ngelaw mooy ngelaw tàng yi nga xam ne su xasee ba ñëw na nga gaaw tëj sa néeg
bàyyi ne si seex lay jógee. waaye min ka nazim ngelaw lu neex boobu nga xam ne si ñëwee nga bëgg ubbi falanteer yi ngelaw yi di dugg sa néeg yi bàyyi na ngelaw yooyu yëpp tamit si seex maanaam lu neex si seex lay jógee lu naqari si seex lay jógee loolu mooy amul kullu wujudi fi kaf fi seex bàyyi na mat la bi sama càkkutéef xatfatul imaam yi mooy ñeewant ak imaam bi mooy seex na ma ñeewant na ma yërëm sariyaan ci lu gaaw na ma yërëm bu gaaw na ma ñeewant na ma yërëm wa siraatun yoon yux daa boo xam ne def na gindee ko lanaa ñeel ñu mustaqim bay aju jub wa siraatun yoon boo xamante ne ni ñun si la ñuy gindee ko si la ñuy jubee Baay radiyallaahu anhu mu ne man loolu laa bëgg mooy seex ñeewant ma ba pare jubal ma Baay ba tey di continuer noonu su ma aydan topp ba tey li may sàkku xaawun xaala wa haawun ak xaa sariyaan ci lu gaaw su ma yax saa topp muur xaynun xayn wa jiimun ak jiim yedum boo xamante ne nii dana mu sax yedum boo xam ne dafay sax li may sàkku nii yëpp naa bu mu ko amee maa bëgg mu sax moo tax Baay ne su ma aydan topp li may sàkku xaawun mooy xaa su ñëwee si saraa bi nag moom ni mu ko firee mooy xaaw googu moom mooy xamratu mooy matla bi anakuna boobu moo waxoon saaqi xamruhu mooy may nàndale si sàngaraam soosu mu ne xamru googu noonu Baay na maa ngi sàkku sàngara ndax balaa ngay mën a nàndalee dara danga koy naan ba pare kon kay maa ngi sàkku sàngara suuf noonu waxaawun xaa googu muy junñe xadaratul ilahiya maa ngi sàkku tamit pour àgg parce que soo naanee rek àgg si pay bi sàngara suuf su góor yàlla yi waxee sàngara te góor yàlla yi dañoo am ay istilaaxaat dañoo am ay kii ay langage soo xoolee foo dem rek am nañ seen langage bopp soo fa bokk rek doo xam li ñuy wax soo xoolee sooy fréquenté nit milieu yi booy yi rek dañuy wax ay wax yoo xam ne yow da lay dépassé sax da nga xam ne lii ban façon wax la ak yéen wax yi lan lay signifié parce que bokkoo si ñoom meloo ni ñoom moo tax mënoo koo comprendre léegi nag góor yàlla yi soo ñëwee tamit seen wax dañ koy côté ndax lu tax yàlla dafa nëbbu te dafay tànn ñenn ñu xam ko soo ko xamee nag nga xam ne mënoo koo ñàkk waxtaane si ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko xam léegi am na yoo xamante doo ko mën a tëb wooye ko yàlla xam nga góor yàlla dañuy wax yàlla ne dañuy wax layla namu si yàlla dañuy wax suxdaa namu si yàlla dañuy wax mayla namu si yàlla comme ni ko Baay waxee yéen ñëpp a ngi woote woon yegg ngeen si layla waaye layla moom dëggalul loolu mooy yéen ñëpp ngeen woote woon yegg ngeen si yàlla waaye yàlla dëggalul loolu kon foofu da ngay gis ne dañuy masque seen wax moo tax gis nga fii Baay mi ngi masque wax ji waaye kii biñ demee ba war a mool téere bi lu tax ñu saraa ko bu fekkoon ne Baay miy wax amul ñu nandal ñu goon ñoom duñu xam lii nii Baay di wax ak lu ñu xam-xam xelmul xuruf xam-xamu xaraf lu ñu ko xam-xam teewul duñ mën a firi baat yi kon kii firi lii sax moom dégg-déggam la wax yow sax sa dégg-dégg soo neexee nga passé ko di dem ndax kii dégg-déggam la wax dafa wax ne xaa un moom mooy sàngara si xaa un moom mooy xadara bi sa yaam ci lu gaaw nag li ma bëgg nii lu gaaw laa ko bëggee waaye nag maa ngi bëgg nga muur ma si xaynu googu moom mooy nu ngi koy waxatee sax moom mooy xay bi yëtu fil jamaali mooy nga fàddu si taar ak yàlla ji wa jiimun muy firi jamaal gi xay na moom mooy firi xay bi yëtu moom mooy nga fàddu si taar ak yàlla ji bàyyi ne man lii laa bëgg te su ma ko amee na sax ndax may dana am te du sax moo tax yàlla ñu yàlla musal si may gu dul sax ndax may dafa war a sax loolu mooy dëgg may waaye may boo xam ne dafay ñëw ko dem loolu du may bàyyi ne lii dama kaa bëgg te su ma ko amee dana nekk lu sax su ma noonu gannaaw bu ma amee yii yëpp nag su ma amee sàngara suuf su ma amee egg si pay boobu noonu mooy xadaratul ilahiya ba pare gannaaw gi ma fàddu mooy ma fàddu si taar ak yàlla yi mooy taaru pay bi bàyyi ne lii su ma ko amee na sax waaye su ma noonu topp tamit li may sàkk mooy nuun googu noonu moom mooy kii nu nga koy waxatee sax baxul ananiya nuun googu ngay wax noonu ananiyatu mooy nga dem ba nga xam ne xam nga lii Baay wax ni ku fa yegg kay ananiyatu nga mën a wax naan ba ne tat ci pay bi loolu du naan zahir bi fa asqaytuhum na'lan wa 'allan widaaduhu wa balal mudaamal qaafina aqila sukara bila ismin wala sukara bila xamrin waaw lin fa yaalum safa waxtuhum mulku kaana kabira sàngara suusu mooy sàngara rek pay bi sàngara su ko góor yàlla yi tuddee rek moom mooy fanaaw soo xasee ba naan doo fi nekkati si sàngara zahir bi rek kon sàngara baati bi soo fa xasee ba naan tamit nekkatoo fi mooy yow am nga fanaaw su ko defee su ko am fanaaw yaa ngi si pay ba ku nekk si pay ba yow fàddu nga ku fàddu yaa ngi si taaru yàlla yi fu mu toll yow lu dul yàlla gisoo ko kon kay yaa ngi si xadaratul jamaali
yaa ngi si xadratul jamaali bàyyi na su ma noonu topp nag li may sàkk mooy anaaniyatu ndax da nga nit dana egg fii te du dëggal ne moom la du dëggal ne moom la waaye su ma xasee ba egg fii su ma noonu ma ne ma lap si géej ak anaaniyatu mooy baaxul anaaniyatu ma xam ne man la ma xam ne dara nekk fi lu dul yàlla mooy man maay yàlla. am na ñuy wax ne kenn du ko wax loolu yëpp caaxaan la waaw ku fa bàyyi yegg moom da nga ko wax xanaa nga bañ bàyyi yóbbu la fa waaye soo xasee bu yóbbu moom da nga wax ne ma maay yàlla de waaye nag nekkul pays boo war a saxee moo tax bàyyi mu ne min baax di nuunin gannaaw nuur bu njëkk ji min baax di nuunin topp beneen nuur mooy nuuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy leer ak yonent bi nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali bàyyi ne muhammadun nuurul xaqi takfi isharatun ila sirrihil maxfi sawaaw muhammadun wala aliman aqwaamu maanaa muhammadin haqiqatu ilmin azzamuhu majjatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi mu ne moom mooy leer ak dëgg te mooy leer ak yàlla bàyyi na loolu doy na junj loolu doy na junj comme moom dafa wax doy na junj kon nañ bàyyi noonu jarul ñu koy leeral waaye daal ak lu mën a xew leer googu nga xam mbóot bu nga xam ne dañ koo nëbbu te ñu tuddee ko Muhammad suñu xamoon dëgg-dëgg maanaam mooy lan bàyyi ne dañ ko teral dañ ko màggal dañ ko màggal bàyyi wax ne fa nuurun biir anwaari fil kawni kullihi wa aadama min zan nuuri baana lahu ramsu kawni bi lépp leer yonent bi la ba aadama sax si leer gi yonent boobu lay junj aadama mii sax leer yonent boobu lay junj ñun ñi ñëpp si leer yonent bi la ñuy leerloo leer ak dëgg du leer bii ma tiim wala leer ak làmb bi lii lenn la si leer yonent bi waaye leer yonent bi su xasee beeg si jaam bi xol bi lay leeral te xol boobu moo mën a gis yàlla moo tax bàyyi ne gannaaw bu ma gisee lii nag min baax di noonu damay delluwaat si leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te su ne su waxee loolu rek moom mooy waxaynun mooy jëmm ji su ma siinun topp kii bi siin wa baax di tiika gannaaw siin gii miim bàyyi ko doy waar la siin gi mu ne moom mooy siru saari mooy siru gi nga xam ne moo rañaan ci lépp mooy mbóot mi fi nekkoon di rañaan xam nga si commencement bàyyi mu ne wowal kalimu wowal xalilu wowal kalimu wowal ruhul ilaahi wowal habibullahi kon kay jëmm ji rek moo fi nekkoon waaye nag tasakkulaat yi muy def moom moo tax xijaab di am ñu jàpp ne bëri na fekk bëri wut waaye li bàyyi waxoon si suru akbar rek moo fi nekk allahumma asla illa muhammadan yàlla yónniwul kenn ku dul yonent bi rek la mos a yónni te dëggal na ko si jaamixo bii sax am na xasida mi waxee si jaami naan muhammadun kullu ma fi rusli fii tuwi muhammadun faasa minhul misr wal badawi lépp lu nekkoon si yonent bi daf ko lem moom kenn toog si yonent boobu dëkk yu mag yi ak dëkk yu ndaw yëpp si moom dañuy texe kon kay wa aynu googu na mooy jëmme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min baax di nuunin moom mooy leer ak yonent bi te su ne leer ak yonent bi moom mooy wa aynu moom mooy jëmme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag gannaaw boo jógee ko si yii nga wàcc si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pay boobu mooy pay bi nga xam ne si nga mën a xàmmee si nga mën a ràññee fukk la si yàqin xaqawu lu nekk ak ku nekk nga jox ko xaqam ki la mag nga jox ko wàcc waay mag ki la mat baay nga jox ko wàcc waay baay ki la mat rakk nga yërëm ko ki la mat soxna nga dimbale ko ki ngay dimbale tamit te yàlla tax nga dimbale ko lu baax nga jéem si lu bon nga teet ko ndax pay boobu si lañ amee farqu si lañ tàqalee waaye pay bee mën a jëkk a wax pay boobu moom ku fa yegg xamatoo li xew moo tax soo julli wu sax duñ la ko toppee ndax pay boobu noonu dara nekkul fa julli amu fa koor amu fa lekk amu fa naan amu fa dara nekkul fa pay boobu pay xëy bi yeetu la dangaa fàddu si jëm yàlla ji léegi nag gannaaw nag boo del si waatee na si leer ak yonent bi leer googu noonu dëgg-dëgg li lay xamal ne delluwaat nga si leer gi mooy nga ñëw topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag suma siinun mooy mbóot mi nga xam ne moo rañaan si lépp mooy rañaan si ku nekk ba baax de tii gannaaw mbóot miim googu mu ne moom mooy madatul xam lil xalqi moom mooy man ma nekk kii tëbb ñëpp gannaaw ba ma amee lii yëpp nag man bàyyi man mujjee nekk kii tëbb ñëpp li ma wax sànq nag moo si nekk mooy kii dégg-déggam la saraay mbir mi yow nag su la neexee yow yaay xaatir wala nga dem toog ak sëriñ mu gën laa leeral xuruf yi bàyyi di wax ay xaawun xaag xay nag jiim ak nuun ak ay nag siin yow yaay xool nag sa dégg-dégg lan la si mën a yokkal summa lii topp ñeexal ma man bàyyi fii ko si yow seex mat la mu càkkutéef anta yow tadri yow xam nga sama càkkutéef yi nga xam ne nag wax naa ko ak yi ma waxut yow seex xam nga comme li bàyyi waxoon si sayrul xal bi asfuru xaajaati ab askutu saydi ndax ma tudd sama aajo ndax wala ma noppi ndax yàgg nga maa teral te waxuma la ndax bi yoon naa damay ñëw wax wala damay noppi mu ne ko seex nag yii wax naa la ko yow tamit
yii wax naa la ko xam nga jàngale woon naa lu tax bàyyi li muy wax si yonent bi soo ñëwee nga gis muy wax si Cheikh xam nga loolu jàngale woon naa ko parce que jëmm ji moo fi nekk temps nubuwut ak temps wilaayatu moo nekkul benn rek waaye même jëmm ji benn la moo tax mu ne waahidul xatamayni même jëmm ji moo kase nubuwut même jëmm ji moo kase wilaayatu kon kay li ma wax nii xam nga ko li ma waxut xam nga ko ndax Cheikh xam na li nëbb xam na li feeñ waaye nag li ma bëgg tamit nga xam ne lu mel ni Baye daf koy mel ni Baye daf koy wax ne am na lu ma fàtte mun ko wóo ñun axdaa yi mooy bëtt noon yi tunii mi nañ na la wax nii si man noonu la wi nag noonu buñ ma gis parce que lii ku ko am na nga am noonu may yëre yii mu dagaan Cheikh Tidiane ku ko am na nga am noonu waaye nag bëgg naa mu mel ni mu insisté mu ne ko bëgg naa nag bëtti noonu yëpp ñu nalaw si man bu ma kenn gis benn noonu bu ma gis xam nga noonu su la gisee lay gis li nga am su gisee li nga am kañaan taxaw su kañaan taxawee nag xeex beeg yi demee noonu yëpp taxaw waaye fekkee gisul la du la sax tal bàyyi ne moo tax mu ne woo yoonul axdaa yi bëtti noonu yi tu nii mu yàlla na nalaw xam nii si man waaye moom yàlla dimbale na ko si ay noonam kon li may wax ne lii yëpp yàlla dimbale na ko moom Baye ba benn noonu mënu si moom dara waaw ndax li ma waxoon fa sayxil xat mu mixwaani fa tun fa minu axzaani wa axlu min aqraani fa xawli saa bi ixlaani Cheikh moo ko dimbale moo ko dàqale ay njàqareem ndax njàqare yi zahir yi noonu mu ngi si biir njàqare yi baatin yi càkkuti fi mu war a jot te jotagul ko mu ngi si biir loolu yëpp da ci dugg waaye njàqare yooyu noonu yi mu ngi si biir ànd loolu yëpp benn noonu mënu si moom dara moo tax mu ne fa sayqi fa maduhu sayq awraadi wa axzaabi wa ixdaadi wa sayfi bayna addaadi wa huwa ruux wa rawxi wa rayxaani kon kay waxu ñun axdaa yi an ni tuneemu mooy bëti noonu yi nañ nalaw si man te wax na ne Cheikh Tidiane moom mooy jaaseem moom mooy li muy xadoo mooy li muy préparé pour xeex ak noonu kon yàlla muccal na ko si noonu lastu axsa kayda zamani wala makal ahadi wala baza al basi la waxoon man ragaluma pexeem noonu ragaluma jamono ragaluma kuy song ragaluma kuy xeex ndax man yàlla laa ragal ragaluma kenn kon kay xaaka jëlal bikran jànq wan xut waaw wan xut la wan xus mooy firi xeete wan xut da nga ommat laxaa ñeel jànq bii almaxara can seexi sama sëriñ lil banaati abukaar yi ñeel na ay doomi jànq maxaruñ can jasiima bay aji seex bàyyi ne jàppal jànq bi xam nga lu mu si nam mooy xasida bi dafa mel ni jànq soo koy takk can gi ni muy seeree bàyyi ne can damaa bëgg yow sama sëriñ jàppal kii muy jànq waaw damaa bëgg lii xasida la bu mu la jox ma can gu seer jox ma can gu seer ndax jànq yi seen can dafay seer siyama rawat na nag bikku nu jànq boo xam ne was fa melokaanam yii na yuj laa waxtu buñ ko wuññee wala waxtu bu feeñee was fu ko sa mela lay nekk yow almuntaxa yow ki ñu tànn aljamil kay aji rafet alkarim kay aji baax rawat na jànq boo xam ne su feeñee comme yow lay mel yow ni nga rafetee yow Cheikh jànq bu noonu la rafetee mooy xasida bi ni ma rafetee noonu nga rafetee kon kay lay sa fiyaa déet fiyaa di si nekk si jànq boobu xaybun ayib kon kay jànq bu amul benn ayib yow ndax yow Cheikh amul benn ayib kon kay jànq bu fekkee ne yow la mel ci melokaan kon kay yow jànq bi kay amul benn ayib bu fekkee ne si waa faqdin bu fekkee ne si waa faqdin lu mooy mu ñàkk ku fu ndend amul benn ayib te moom dafa ñàkk nend wala bu fekkee ne dafay dem ba nga xam ne day ñàkk nend moom day dem ba nga xamante ni am na nend kon wala xaa ñeel la jànq boobu ak ku fu nend waaw wala xaa ñeel la jànq boobu ak ku fu nend anta yow la Cheikh yaa sa zahima yow njiit bile jànq bi de amul nend ndax amul ayib bu fekkee dem na ba nga xam ne si waa faq di kuf in dem na ba nga xam ne mënta ñàkk nend wala xaa ñeel la jànq boobu ak kufu nend ndax mënta ñàkk anta yow yaay nend xasida bi bu fekkee ne dem na ba nga xam ne xasida bi dafa riis xasida bu riis la bokk na si xasida yi gën a riis li bàyyi taggee ndax daf say feeñal moo leen maqaamaati Cheikh Tidiane radiyallahu anhu si ko am dégg mu ne ko nag gis nga xasida bi ni mu mel nii bu fekkee ne am na nend yow yaay nendam yow kese yaay nendam yow mi nga xam ne yow yaay njiit bi yaa sa zahima yow mi nga xam ne yow yaay njiit bi waaw xasida bi lañu gaay di baaro wasalaamun wasalaatun ala imaamil baraya summa ali wa sahbi kullu nujumi wasalaatun julli ala imaamil baraya yàlla nekk si njiitu mbindeefi muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam summa alin topp ñoñom wa sahbi ak ay saxaabaam kullu ñoom saxaaba yëpp nujum ay biddiw leen muy junj xadis yoon bi wax ne asaabi comme nujum bi samay saxaaba dañoo mel ni ay biddiw
ku mu mënti doon ci saxaaba yi ku ngeen si roy rek yéen mbindee fi di ngeen jub moo tax bàyyi ne wa sax bi ak saxaaba mi nga xam ne maa ngi wax saxaaba yi mooy ki nga xam ne gis na yonantu képp ko gis yonantu bi donte benn yoon la si sa dund ko la ñuy tuddee saxaaba koo xam ne gisoo yonantu bi sallallahu alayhi wasallam si sa dund donte gëm nga ko waaye mosoo koo gis yow duñ la tuddee saxaaba donte bokk nga moom jamono taabixiin lañ lay tuddee te soo xoolee Uwaysul Qarani moom yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokkoon jamono waaye gisutoon yonantu bi moo tax ñu koy tuddee taabixiin kon képp ko gis yonantu bi ko la ñuy tuddee saxaaba ahlu bayt suñ ko waxee mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo bokk yonantu bi sallallahu alayhi wasallam si deret te demee nag boom xam-xam yi yaatal nañ ay yaatal yu bëri si ñi Fatima jur ak ñi nga xamante ne ni Fatima jurul leen ak yu demee noonu ala kulli xaalin kullu nujuumi kullu képp ku mënti doon si ñoom nujuum ay biddiw lañ yal nañu yàlla may dégg ak topp lépp lu si rafet si yàlla la lépp lu ci ay ñun te suñu gàttal xam-xam la ak ñàkk fasaa in uriidu illa al-islaah masataatu ma tawfiiqi illa billah bi jaahi rasulillahi xajaana sariyan kama dogal jaari wa najwa alayka salaatullahi wa salaamuhu يجيب بعد مولا جميع دعاء بجاه يا رب بساته وصفاته وكلنا في سائر على تثبت قلوبنا على الايمان وتهدنا على عمل الاحسان وانظر الينا وانظرنا الدين ادي حقوقنا ودينا ربنا زينة وبركة تكون الا بالله مشارك وجعل جعلنا كل من قد احسن اليه من الجزاء احسن بالمصطفى الصفي يوم المقصد قيد ولا نقده بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاد بالخير لنا وحمما بجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ñu ngi nii bàyyi bu laay ka ndax tey mu ngi si biir macha allah.